Babacar Diop maire de Thiès ñoo ngi lay siyaar Diop naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi baa kenn wóppul wallaay agi maa ngi lay nuyu am nga 2 minutes seetaa Babacar Diop am nga wallaay agi merci beaucoup Babacar félicitations bravo ci statut bi nga xam ne gis nañ ne def nga ko Thiès pour honorer encore une fois sunu maam jooju di Lat Joor Ngoone Latyr Diop toujours rek li nga xam si mooy capital humain ñu ci investir daf koy jar dafay jar ñu honorer ñi nga xam ne si ñoo xeexoon seen peuple bañ toll fii xaw naa sax am tuuti njeexi jaaxe wallaay Achim ndax dama ne Babacar Diop Lat Joor la doon defar wala boppam yeeg statut moom yow la gën a nuru ko Lat Joor bref waa Thiès am nañu mbégte ci statut bi Sénégal gépp am nañu mbégte ci statut bi ba ci le président de la république ñëw na war na mbégte wane son contentement mais ñun ci li nga xam ne moom lañ amul mbégte mooy ni yëf yi demee ñu jël ñu suñu président bi ñu fal indil ñu ko Thiès pour ñu inaugurer ab statut Lat Dior président de la république du Sénégal a Thiès pour inauguration statue en bronze de notre héros national Lat Dior Ngoné Latyr Diop et son cheval Malo loolu fierté lañ ci am mbégte lañ ci am xam nañ bu baax a baax ci côté mindset fan la président toll ci li nga xam ne mooy le capital humain en tant que citoyen sénégalais nag il a le droit de donner son opinion dama xam ne li ñu defar ci ay statue en bronze ci Sénégal kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll ay sculpteur fondeur sur bronze defar ko nekk ay sénégalais liggéey loo ci ay sénégalais en tant que patriote man qui a lutté pour notre souveraineté am naa déception bu nganda ci ñii nga xam ne si ñoom lañ jox ñu defar projet bi li ci gën a metti mooy naka la ñuy contacter la famille Maxone en première bañ commencé liggéey statut bi def plâtre bi yëpp pendant 1 mois ñu nekk ci ñu jël changer affaire yi jox projet bi à des Burkinabés je n'ai pas compris et personne ne va comprendre il est difficile de comprendre que l'un de ces monuments symbolise notre pays soit réalisé par des sculpteurs sénégalais qui ne sont pas sénégalais c'est difficile de le comprendre bu fekkoon ne compétence yi amu fi là mën nañ comprendre mais les compétences sont là ñu wax ñu ne l'étranger a remporté l'appel d'offres mais ci ban base bu ñu ne woon appel d'offres bi kat li sénégalais yi facture dafa bëri par rapport ak étranger bi mais imaginez le sénégalais a proposé même statut Lat Dior bi nga xam ne si moom lañ def si moo dàq bi fuuf ñoom ñu wax gars yi ne mën nañ ko def à 35 millions ñoom ñu bàyyi Burkinabé yi gagné ko à 70 millions maanaam le double personne ne comprend bu fekkee dafa am lekk dañ ci dafa am genre njóoj njaaj wala lekk ko ay xaalis ci biir boo xam ne cette famille patriotique nag ñoom leer na bu doon ñoom duñ ko nangu alors que les Burkinabé dañ ko nangu nañ ñu éclairer la lanterne en tout cas nañ waxante dëgg ban sculpture sénégalais fii en bronze lañ gis boo xam ne si nekkul na ay sénégalais ñoo ko defar ay artisans sénégalais damay citer Lat Dior et son cheval de Malo de 1 tonne 500 grammes de bronze bi nekk Cissesse ñu defar ko 1970 les années 1970 1980 par les célèbres artistes fondeurs Cheikh Diop Maxone originaire de Diourbel et sa famille 1970 1980 ku ci defar lu réaliste lii lu incroyable li nekk Cissesse bu ñu demee ba 2024 ñoo xam ne ñoom c'est une famille réputée pour defar loolu war nañ mën a réaliser plus lu gën a extraordinaire loolu Jambar bronze 2 mètres l'école nationale office d'active ENOA de Thiès ay sénégalais le poisson CFA en bronze de la BCEAO
de Dakar ay sénégalais. Le Soweto en bronze 3,50 m rond-point de l'Assemblée nationale, des sénégalais. Le Tchèdo en bronze 3,5 m à la maison militaire en face du palais de la République. Hein? La Mai et le cru en bronze devant la banque BIS de Dakar. Spafis en bronze de l'école officier gendarmerie nationale. Ndata Yalla bronze 5 mètres Dagana. Cheikh Anta Diop bi nek université Cheikh Anta Diop bi ci rond-point bi. Buste en bronze de Aline Sitoé Diatta. L'envol de l'oiseau au tardé de la banque au tardé sur la boulevard de la République. Le cheval de Malaw en bronze Ndan Fall 3 mètres. Ville de Kaffrine 2 ronds-points. Héron 3,60 m avec girafe en résine pleister 3 mètres et 2 lions en résine polyester devant la porte de la sphère administrative. Fatick, un lion en résine polyester, rond-point et un cheval en plâtre devant la mairie. Tous ces monuments-là cités sont réalisés par des artistes sénégalais. Le nouveau monument de la ville de Thiès qui sera prochainement apprécié par tous les Sénégalais ku fa dem photo ñii dem fa romb ko di defi affaire di ci am fierté di ko gis xam ne Lat Joor lañ def fii pour célébrer suñu héros national ñu ne ñan ñoo ko réaliser ñu ne ay étrangers sans l'apport des artistes sénégalais qui ont déjà embelli ce pays avec fierté, avec des monuments extraordinaires. C'est vraiment scandaleux. Bu fekkee ne autorités yi nekk ci Sénégal ñuy woote souveraineté moom suñu bopp doyloo suñuy compétence doyloo suñuy doomi réew ñoo fi mën a bàyyi des doomi sénégalais yu mën a réaliser des choses extraordinaires plus que extraordinaire plus magnifique que sax ñi fi les Burkina bi indi ñu bàyyi leen fi pour 35 millions dem jëli ji waa Burkina pour 70 millions avec leur expertise leur doomi réew defar ci pas benn sénégalais def ci quoi que ce soit loolu c'est scandaleux et que mooy wane ne les artisans xamu lu ñu doon xeex mais tey ji am nañ ci ngan di déception du ma ne nag autorité sénégalais yépp mais je vais pointer du doigt le seul et unique responsable muy Babacar Diop le maire de Thiès. Vous avez trahi li nga xam ne si mooy la vision sur du président de la République ci li nga xam ne moom la ñu woote muy souveraineté. Vous avez trahi les Sénégalais, vous avez trahi la ville de Thiès, mais vous avez trahi Lat Dior Diop Ngoné Latyr Diop parce que moo fi nekkoon doon xeex pour la dignité de son peuple moom moo fi nekkoon di xeex pour que peuple la moom boppam pour la souveraineté. tey ji bu ñu demee ba koy defaroon un monument nga na fi ñukk Sénégalais yi pour 35 millions dem importer ji ay doomu Burkina Faso pour 70 millions ce qui est déjà scandaleux. loolu lañ koy ñaawlu ba ca kanamu yàlla. la jubal jubmati la lii da ci war a bokk parce que lii c'est injuste ci kaw doomu sénégalais yi nga xam ne mën nañoo defar lii di est-ce que ba pare ñu plagier seen projet dem jox ko ay burkinabé duñ la ko baal tey duñ la ko baal ëllëg te ñu ngi ñaan les autorités ñu autosaisir xool yi nekk ci biir parce que 35 millions ba 70 millions le double war nañu jox des explications. On attend des explications claires et nettes nga génn wax ñu pourquoi nga ne fi ñukk 35 yi dem fay 70 millions à des étrangers avec des expertises étrangères ñu ñëw pour defar un monument pour suñu réew ñun sénégalais pour un héros national de Lat Dior Ngoné Latyr Diop pour ku doon xeex pour la souveraineté de son pays nga dem bàyyi ko fi ne ñukk dem jëli ay burkinabé war nañu wax lu nekk ci suuf laxas ci suuf te ñu ngi koy xaar wasalaamualeykum wa rahmatullah.